ñu ngi leen di nuyu leen ziar kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii nga xamante ni moom mooy Dakar People ma ci ànd ak sama jigéen soxna Aïcha ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Onde le Fou ñëpp xam ko di mbër nekk ci écurie bi nga xamante ni moom mooy xam sa cosaan balaa ma koy bàyyi nag quand même muy nuyoo damay nuyu ki nga xamante ni moom mooy Karbala borom Seras borom 1 minute dans la Mahmed maanaam moom daf lay jaay xar boo xamante ni ci tàng-tàng bi daal lépp mën nga ko def ci 1 minute ndax macha allah borom yàpp yu baax yi nekk fële sa Seras ñu ngi lay nuyu Karbala di la ziar balaa boobu nag damay bàyyi quand même Onde le Fou ziar nañ la. waaw Ouzin ñu ngi leen di fay waaw di leen dalal di leen wax dal leen jàmm waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñuy ñaari wayjur waaw ñu ngi ñaanal sama yaay fi mu tëdd yàlla na suufu njar oyof ci kawam waaw di ñaanal waa njar yëpp. di nuyu tamit sa caméraman bi Aïcha waaw suma xarit suma jigéen suma lim national comme d'habitude Lay Kapo Chérif Diène Moussa Yandé Abdou Sembène Karbala suma xarit suma doomu ndey Karbala borom Seras Karbala borom 1 minute dans la marmite Karbala bu la jaayee yàpp 1 minute lay def mu ñor sama yaay Ndey Mari bu sëñ Fallou sama papa IPD sama yaay Mari ginnaaw raay sama yaay Aminta Dramé nuyu waa ginnaaw raay yëpp ak waa Pikine yëpp tamit quoi di béggee di nuyu waa Sénégal yëpp waaw di leen masawu tamit ci coono yi am fii ñi ci deele yàlla na leen suñu borom xam nga xare àjjana di masawu tamit ñi nga xam ni ñoom ñoo ñàkk ak ñi ci gaañu ñëpp am na benn champion bu ñuy wax Ada Fass tamit temps yi ay natt mi ngi dal ci kawam Ada Fass ñu ngi koy ñaanal yàlla nattu yi mu nekk ak jafe-jafe yi mu nekk yàlla na ko ci suñu borom jëlee ndax moom champion la quoi waaw yàlla na bii nekk mu jëntalu nattoom waaw yàlla na ko yàlla jëlee ci li mu nekk ñuy bëggee ñëpp aussi. mais Onde bala ñuy ñëw un peu ci Onde dañu gis ni fan yi daana am mais bariwul mbër yi dañu commencé di intéressé wu ci politique bi te parfois buñ ci waxee gars yi dañuy mujj di dal seen kaw bala ñuy ñëw si déclaration bi demu palais bi est-ce que yow yëgoon nga ni gars yi dañuy dem wala sinon ndax woo nañ la pour nga bokkoon ci délégation. waa man dem naa palais te man maa sàkku sama dem palais comme ni ma koy waxee comme d'habitude dañoo toog mooy woo sam benn copain laay bi ñu ko tooñ naan ko dugalal ma xaalis mu naan ma mbëri Macky Sall da leen di recevoir man yëguma ko woon sax ma ne ko recevoir mu ne ma waaw ma ne ko Macky Sall sañ na recevoir mbëri du wax nit ñi après ma ni no woo Agogo ni ko mu envoyé ma numéro Birasène mu envoyé ma numéro Birasène ma ni Birasène mbëri dañuy dem palais mu ne ma waaw maa ngi nii toog ak Gris Bordeaux ma ne ko ñun dañ dul ay sénégalais ba waruñoo dem palais ba bu ñuy dem palais ay quelques personnes rek la ñu war a tànn dem après mu expliqué ma ni ma léegi sa association wutal 10 personnes yoo xam ne ñooy dem après ci laa lijjantee 10 personnes woo Agogo woo Gako 2 après ñu lijjanti 10 personnes yoo xam ne nii ñooy dem parce que accidentellement lañ fa demee quoi nekkul loo xam ne dañ ko prévoir wala dara. gis nañ nit ñi di dem ñu jàpp ne dañoo war a dem ay palais dañoo war a dem palais te mosuñu faa dugg te ay sénégalais lañ tamit am droit bu Macky Sall woowee acteur de la lutte ñun ñu bokk ci ñiy dem parce que ñun dañoo war a bokk fi ñuy dogalee ak fi ñi nga xam ne nii dañ fay kii ci làmb parce que dañ nañ ci coono boobu quoi ñaareel ba mooy chaque jour man damay xeexal sama moroomu mbër yi nga xam ne amuñu baat looloo indi woon sax ñu samp association des jeunes lutteurs waaw looloo sumboon dem palais bi quoi mais yaa ngi naan mbëri chaque jour bu ñu génnee wax dañuy ci politique day am coow quoi mais ñoom dañoo dugg ci lu ñu maîtriser wul waaw ba pare loolu ñu maîtriser wul dugg ci seen intérêt dugal leen ci waaw kon mënut a ñàkk léegi quoi waaw foog mu am nii. mais pour un peu gën a préciser léegi bi ci coow li amee ci dem bi après ñi nga xoo xaalis ak yooyu ndax yow jot nga xaalis wala joxoo xaalis. waaw ñun biñ demee toog palais. parce que man sama bitu dem palais moo nekkoon parce que man faraluma Macky Sall te bëri na ñu fa nekkoon ñoo xam ne faraluñu Macky Sall man bi ñu toogee. kan nga faral. man Karim Wade la mooy sama leader. te Karim Wade bu ñëwulee Ousmane Sonko laay voté man Karim moom bu dul ñëw na ma ko teel a wax mu viré wu ci Sonko chaque jour dama koy wax sama gars yi man leen man je suis libre comme le vent man sénégalais laa carte d'identité bi Macky Sall yor Ousmane Sonko yor ko Karim Wade yor ko man moom laa yor. am naa droit faral ku ma neex mais ku ma faral tamit man du ma nëbbatu ni diw laa faral parce que ma amoon sama doom mu am âge bi ma am wala mu majeur dama koy bàyyi mu faral ki ko neex waaw man Karim Wade moo ma neex ma faral ko ñun biñ duggee ci biir palais bi toog tak dama ni mbëri barki Seydina Mohamed yéen a ngi biir palais mais boo leen xëyee dinañ leen taf yéen ñëpp saaga seen ndey gars yi di ma reetaan man leen heureusement nag man sama yaay dee na
ay saaga du ko dégg mais seen yaay yéen dina dégg lu ne parce que sénégalais yi ñoo toll foo xam ne ñoom dañoo doyal ci waa ji fi nekk quoi waaw kon ku ànd ak moom rek dañ lay saaga ku ànd ak ñoom dañ lay saaga ku dem pale xamuñu sax loo fay wuti boo fa duggoon rek ñu saaga la ak koo mënti doon ci àdduna mais dañ leen di xamal ni ñun ñi njëkkoon a dem pale waxuma ñu mujj ñi mais ñun ñi njëkkoon a dem nekkul ñëpp Macky Sall lañ àndal waaw ku nekk am na kenn. non xaalis bi Macky Sall bi ñu waxee parce que moom bi lim ñu dig mooy feebar faju bi dig nañu tamit ay kër dig nañu tamit ay kër liggéey tamit dig nañu ko promoteur yi la dig 500 millions ñi dina leen ko jox pour ñu def ko budget di ci liggéeyee quoi bi ñuy jug def ni nañ jox ku nekk 100 000 pale ku fa génn 100 000 nga génnaale waaw 100 000 nga génnaale looloo nekkoon bit bi foofu mais joxuñu ñu fa ay millions joxuñu ñu lu extraordinaire. naka la mu nekkee yéen ñëpp ngeen dem boo xoolee sax délégation bi bokk na ci anciens lutteurs yi ak lutteurs en activité yi ak yeneen i mbër wala organisation de lutte mais dañu gis ni lan moo tax ngeen dem wax ak Macky Sall ba pare ay nit ñu leen di wax VIP yi comme ñu defoon point de presse bi passé ñoom Balla Gaye ñoom Eumeu Sène ñoom Boy Niang ñu yolleeku bëgg a demaat di toog loolu gisoo ko jàppee woo ko trahison. non ñooñ ci lañ dëkk ñooy waa Jàkkaay Golo association Jàkkaay Golo ñoo nekk noonu ñoom ku julli rek boo sëlmalee sa bopp ngay ñaanal quoi ñoom ay nitu intérêt lañ ba pare ay mbaraankat lañ dañoo demoon pour mbaraan Macky Sall waaw loolu da nga leen koy nangul parce que ñoom noonu lañ mel mais gàcce mënul weesu yow ñi la doon supporter ak ñi la faawoon tey ñooy lay taf di la saaga ndey tey ñi la doon supporter wala ñi nga xam ne nii tey dañoo bëggoon di photo ak yow ñoo la suur di la saaga tey loo mënti encaisser pale ñu jox la fa kër jox la oto yaakaar naa ni say waajur moom moo la ko war a gën a mais ñoom xam nañ ne ba ñuy delluwaat ak ba ñuy def seen conférence de presse nit ñi dañ leen di saaga loo ci gis ay verre lañ takk ñii di wokk ay dox ñoom sax nekkuñu en l'aise parce que dañu leen liñ leen wax balaa ñu leen koo jox foog ngeen génn def conférence de presse. ku la wax loolu ban information. non mais ñun ay sénégalais lañ dañoo bokk ci réew mi. lan lañ leen dig. non terrain nañ leen dig ak xaalis terrain nañ leen dig 50 millions jot nañ leen jox 50 millions ñu séddoo ko ci 10 personnes mais ñooñu duñu rus quoi loolu noonu sax moo am biir Pikine bii moo tax Pikine bi ñuy wax ay 200% Pikine man bokkuma parce que man du ma élément utiliser man kenn du ma utiliser man maay bëgg benn affaire def ko ba pare man nekkuma ci ginnaaw kenn di daw nekk sa dunguru yow bu timboo wootee nga dem bu keneen wootee nga dem xam nga ñeenti nit nekk Pikine xaalis bu génn nga bëgg ko lekk Ablaye Timbo ñu ngi wax mais lan la def Pikine moom tamit loolu lu. dina ñëw si ñoom mais bu ñu ñëwee un peu si encaissé bi ñu encaissé Eumeu Sène boo xoolee bokk na si ñi ñu gën a attaqué moom Boy Niang gis ay nit yoo xam ne dañu doon porté combat Eumeu Sène di jiitu di nekk si ay mbiram ko ci mel ne Diaz yëpp ñuy dal léegi ci Eumeu Sène ci kawam yow loolu nga gisee comportement Eumeu Sène bi naan Macky Sall defar na réew mi ak situation yi. waaw moom loolu la gis loolu yëg-yëgam la moom nag moo gën a affiché wu. ku nekk sa position dañ la ko bañal mais xam nga lan la nit ñi di bañ nga bëgg leen a xëcc ci fi nga nekk yow. ku nekk am nga droit faral Macky Sall comme ni ma amee droit faral Karim Wade man Karim Wade kenn convaincre ma pour ma faral ko kenn waxuma kaay faral Karim Wade musuma toog ak koo xam ne nii Karim Wade la bokk man Ablaye Diop mooy sama leader ginnaaw raay ak Karim Wade mais man la engagé ma faral Karim Wade te Karim Wade bu ñëwulee Ousmane Sonko laay votel loolu man la neex mais ñoom kon bu leen neexee mën nañoo faral ku leen neex mais xam nga lan la nit ñi di bañ di leen imposer que ni da ngeen a war a ñëw fii di wax naan. waaw bu jàppale lamb ci 10 personnes la yem. waaw ba pare naan ñun kenn jàppalewuñu ñun ñooy jàppale suñu bopp ba egg fii xam nga yooyu day naqari nit ñi quoi man ma sañoon kenn du wax benn mbër dara ma sañoon kenn du wax mbër dara mais fi mu toll nii lu ñu wax mbër yi yayoo nañ ko. man ma fekkee fu ñuy saagaa mbëri mu ma leen jàppalewul du ma ci wax parce que sénégalais yi ñoom ñoo soxla changement ñoom ñoo soxla Macky dem ñoom Macky li mu waxoon ak ñoom def na ko mais li ñu wax ak Macky tamit def nañ ko fal nañ ko ñaari mandat dafa war a dem mais Macky Sall bu ñu nee man daa am koo xam ne nii jege na nguur mu ne ma Macky jeunesse bi la soxla. parce que bu ko jaarale ci mbëri la ko bëgg a jaarale. mais nekkul 10 personnes yooyu ñoom ñoo 10 personnes yooyu mbër yooyu nekkoon foofu bu ñu leen tëggoon arène nationale ñoom kese doo gis kenn
mbër yu ndaw yi ñoom ñoo leen di dimbale waale. mais bu ñu taxawee si kaaw Eumeu Sène parce que dafa jur débat bu bari comme ni nga ko waxee parce que bu nee dëkk baa ngi dox Macky li muy liggéey kenn benn président liggéey ko fi wax yooyu ak déjà yaa ngi gis ni Macky jamono ji ñi ngi tëj presque 400 personnes ay jeunes ay xale yu ndaw nekk ci kaso bi nga war a am fitu taxaw wax loolu tamit gisoo ni faute bu graaw la ci Eumeu Sène. waa dëkk bi mi ngi dox ci moom loolu da nga ko koy nangul ba tey. kon est-ce que du affirmer li ñuy wax naa mbër yi ñoom mbër boppam rek. déedéet ñoom loolu da nga ko koy nangul loolu da nga koy nangul ni moom dëkk bi mi ngi dox ci moom mais man dëkk bi doxul ci man parce que damay xëy am problème mu ndekki wala samay jarbaat am soxla wala sama mag wala dara di ma ko wax est-ce que comprendre nga du ma ko mën a faj des fois li nga kiy faj du bari. kon moom bu duggee ci oto boo xam ne nii 50 millions lay jar xam nga nekk ci leneen bu leen neexee ñu ni dëkk bi mi ngi dox quoi waaw mais nag mag ñi daa am lu ñu wax ni waaw xale yu muñ leen bu leen juróon yërëm leen xëy na nag lim ñu jegewul wala situation bi mu nekk moom génn ci parce que Eumeu Sène man suma frère la Eumeu Sène dund nañ lu ne fi mu egsi nii ci làmb sax amaana ñu bëri boobu dañoo yaakaaroon ni egsi wu ci moo tax des fois bu ma dee wax nit ñi di wax man damay noppi sama noppi rek xam lépp quoi. même rapport yi ba léegi. non du problème mu rapport yi parce que man carrière solo laay dund man du ma ànd ak benn mbër man ànduma ak benn mbër man ma jugee entraînement suma kër ñoom Karbala boo ma ñëwaatee yaa ngi ma fekk suma néeg parce que mbër yu bëri man seen jikko neexuma man xam naa ni ñii man mënumaa def ak ñoom ñu ci bëri mbër yu bëri xam naa ni mënuma ñi ma bokkal écurie keneen ku mu mënti doon ñi ma bokkal écurie ku ci am combat damay dem sa kër dama lay jàppale mais fa laay yem man aw ma xaritu mbër mais nag ñoom li ñu wax am nañ ci droit mais na fekk mu nekk loo xam ne nii na leen engagé boo gisee li tax askan bi am déception ci ñoom xaaruñu leen woon fii te comme que Macky lañ àndal bu Macky dee dem tamit nañ ànd ak moom yaakaar naa bu Macky dee dem nañu ànd ak ñoom parce que mënuma comprendre yow boo bëggee tukki boo bëggee oto am ko looy am nga ay kër yow looy doyee passeport diplomatique ak kër. dañ leen jox passeport diplomatique lañ leen dig ak kër. léegi yow moo wax la leen. mais passeport diplomatique c'est vrai que du ma beddi mbër ça dépend ci capacité am ça dépend ci lu mu war a apporter réew mi mais passeport diplomatique je ne veux pas dire que c'est pour les diplomates mais nag waruñu ko jox n'importe qui aussi. non pas Sénégal moom dëkk la boo xam ne nii yàlla dogal na ni yoon amu fi. Sénégal yoon amu fi du dëkku yoon. Man Sonko dafa ñëw ni man dama fiy teg yoon xam nga tey politicien dafa tàmmoon lu mu wax ñu ne du dëgg politicien dafa tàmmoon balaa moo mobiliser. joxe xaalis pour nit ñi topp ko mais Ousmane Sonko dafa ñëw joxewul xaalis pour nit ñi topp ko dafa ñëw lu mu wax gars yi du ñu wax ni du dëgg day ñaan li mu wax dëgg la moom nag bu ëllëgee moom bu waree moom moo ëppal àq ñëpp waaw parce que but bi mooy moom ci dëgg lañ ko toppee te daa am nouvelle génération boo xam ne nii dafa ñëw dafa fekkoon politique bi Macky Sall doon politique boobu dafa xeewi mooy politique bu joxe ceeb ak diwlin. tey bi corona bi ñëwee ñaata saagu ceeb lañ jox nit ñi da leen a saf lijjantiwuñu loolu yaa ngi wax wàññi dundu geeg kii beeg loolu mais déedéet dëgg lañ njëkk a bëgg ba pare dëkk bi di doxee ci dëgg tey ñoom ci seen compte yi ay milliards moom moo ci nekk benn nit lan lay doyee 1 milliard nga mun koo dundee ba mu jeex ñun la chaque jour nga fere 50 000 am ay kër am ay oto mais askan bi chaque jour ñoom di gën a souffrir quoi boo feebaree doo faju boo demee hôpital dund gi metti na. mais léegi Onde lan moo war a nekk décision wu mbër yu ndaw yi bu dee VIP yi ñoom ay VIP la 4 ou 10 ou 15 lañ dajaloo dem fa ndax seen i propre intérêt yéen ban responsabilité ngeen am ci biir bi sinon yéen décision ngeen war a jël si. waaw non ñun responsabilité biñ ci am mooy Ousmane Sonko wooñu dalal ñu wax ko li ñu bëgg parce que ñun xam nañ ni ëllëg moom mooy nekk président te niñ koy waxee mel na ni dafa jéppi làmb. Ousmane Sonko dafa mel ni parce que du wax sax bu tudd mbëri mais nekkul mbëri yëpp ñoo ànd ak ñoom mais daa am lu nekk suñu biir xol yi nii rek lañ ko mën a dégager mooy tey toog ci site internet yi wax wala toog ci journal yi wax wala dara mais tey buñ jàkkaarloo woon nag ki war a nekkaat njiitu réew dinañ ko xamal ni ko lii système bii mu fekk ñun dañ cee bokk ci lu mu war a changer. parce que mbëri mag yi biñ toogee ak Macky Sall war nañ koo wax ne ko président CNG bi li muy dagg mbër yi dafa bëri war nañ koo wax ni lampe stade kii bi arène nationale bi du tàkk war nañ koo wax ni sonorisation bi baaxul wax nañ ko écran géant bi day des nan la mbër di bëree ba pare ñu jox ko 10 000
reliquat ñaari mbër yu bëre grand combat ñu leen di dagg ba mu des 10 000 nan la mbër di daggee assurance te assurance bi muy dagg moom du ko faj mais waxuñu yooyu yëpp waa ji waroon nañoo toog ne ko président tamit coow li bëri na rey yi bëri na mais lan moo tax da ngay def 3e mandat wala doo ko def parce que loolu noonu buñ ko laajoon kenn nit bu ko fa laajaloon askan bi sax du ñu saaga ñu fa nekkoon mais malheureusement ba ñun amuñu kàddu wala joxuñu ñu parole bu ñu mën a waxee ak président waaw. d'accord mais dañu gis tamit ci suñu papa Alé Ndiaye mu bu Aziz Ndiaye ñu dem gis mbër yi mel na ku nekk si ngénte di bëree di fa. Exemple sax mi si gën a précis mooy Eumeu Sène ak nga xamante mooy Boy Niang Eumeu Sène ak Sa Thiès lan la gisee comportement mbëri est-ce que du dëggal ni ñuy faral naan mbëri daal ñoom ay wéruñu quoi. non ku wérul yaa wéra dir sa wéru du bopp wala ñoom ñuy dof-doflu nee naa la mbër ñi gën a intelligent ci Sénégal ci la bopp balaa nga kaa xam ñoom ñu bëgg dara mbër bu bëggee dara ci ngay xamee ni doful dañuy nekk fii di dof-doflu rek. ci kaw nit ñi di def ay affaire mais loolu waxuma la mbër mais loolu dof sax bu ko defee dafa ñaaw man daa am benn jour ma romb buntu kër mankaañi xaj bi daw songu ma parce que man jàpp ma ni woon xaj jaral na nit loolu quoi xaj bi daw songu ma sànni ko xeer mais booy bi dafa tàkk sama kaw te ñemewu ma mais gannaaw bul dóorati xaj bi xeer de tàkk sama kaw ma accéléré booy bi ñëw taxaw nar a dëggal boppam après ma ne ko nit xaj jaral na ko lii. parce que man damaa jàppoon ne xaj benn affaire bu banaan la rek ci laa barki Seydina Mohamed ci laa doxee ba léegi nii du ma gis xaj ba sànni la xeer ndax damay xam ni ki la moom bëgg gi mu la bëgg moom ci wàllu boppam amaana bëgguma ko sax man kon kooku bu xaj boobu deewee sax yow war nga koo mën a. waaw war nga koo mën a jaale quoi war ngaa am comportement boo xam ne nii di ko wan ni man li nga ñàkk man yëg naa ko mais yooyu dafa ñaaw quoi yooyu day xeeblu mais. heureusement ba toll nañ jamono joo xam ne nii comme ñëpp a xeeb mbëri mënuñu ci dara ndax mbëri moom ñi féete kaw ñoom ñoo xeeblu mais sénégalais yi ñu ngi commencé comprendre ni ñàkkul ñëpp quoi. bu ñu wala lan la ñu war a daaneel waxtaan xam naa du ñàkk nañ cof ci politique mais dinañ ñëw tamit ci li nga xamante ni moom mooy avenir u làmb nii ñu gis nii ñoom ñi doon def loolu rawatina ay Eumeu Sène ñoom seen làmb ci ëllëg rawatina bu ñu waree bëriwaat déjà Eumeu Sène ak Balla Gaye dañu war a bëriwaat est-ce que làmb yooyu sax dina saf nit ñi. mais làmb yooyu ba mu gëjee saf nit ñi yàgg na ñooñu foo leen gis daa mel ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay ñu ngi bëri ñu ngi foo ñu ngi def lépp ñooy toog ñooy bokk seen añ ñooy bokk lépp mais sénégalais yi kenn mënatu leen a nax problème bi mooy dañ leen a talatul xam nga des fois ngay def benn affaire boo xam ne nii ki nga koy def dalaa bërgal ñoom nit ñi dañ leen a bërgal nee naa la ñoom buñ ba. Boy Niang Balla Gaye gis nañu bokk benn oto bi ñuy dem drapeau chef de l'état xam nga ban année nga gëj a gis ay ténor booloo dem di bàkkandoo mu mel ne dañoo génn ci présidence rek jubali Saint-Louis di bàkkandoo. waaw mais moom ñoom mënoon nañoo jox sax askan bi cër. ñoom mënoon nañoo jox parce que da ngay gis mbër buy bëre ay nit di xeex ndax ñoom am na suñ benn grand mbara musul dugg kaso Gris Bordeaux Eumeu Sène la dem kaso léegi Gris Bordeaux Eumeu Sène dem ba bokk ndey ak baay léegi moom est-ce que jamono jooju bu xamoon ne lii mooy am dina ko jaral. même ñu bëri sax ñu wax na Pape Sarr na tey léegi ci combat Pikine ak Guédiawaye bu ñuy bëri. non ci ñëpp nga war a tey parce que yow but bi mooy man jomb naa. ma rayanteeg nit ba pare ay nit jàppale ma ci ma ñàkk wala ma am ay nit di jooy ay nit di sonn tey ñu gisaat ma affiché waat ak kooku bokk ak moom ndey ak baay man loolu mu fa def mais ñoom nag xëy na seen wàll wéy na ba pare li leen fi dese bëreetul mais mënoon nañ ko rafetal ndax Tyson wax na leen ko nee na ndono lañ leen jox ñun ñoo leen jox ndono mais ndono bi buñ leen ko jox puso bi di réer ci seen loxo. waaw mais nit ku nekk tamit ni nga toll ak ni nga mel noonu kese ngay doxee quoi waaw. fi ñu daan waxtaan mooy Onde gars yi dañu la gëj a gis ñu ne Onde moom moo nekk ba léegi di taamu wala Onde esprit wala ay sentiment moo nekkul ci bëre wala lan. waaw man maa nekk di taamu. lu tax. waaw mais parce que jigéen sax bu bëggee jëkkër ju baax day def ndànk dal jàmm waaw ñun nekkuñu ci parax ba tey ñun. non mais ñun yaakamtewuñu dara ñun am nañ lépp barki Seydina Mohamed kenn daaxulewu ma dund kenn gënuma neex dund amul Macky Sall sax maa ko gën a neex dund. lu tax non c'est parce que man yoreelu ma kenn bor bu ma deewoon tey buñ taxawee ci jàkka duñ ne kat na Onde yoreel
maa ngi dund maa ngi naaj bu ma feebaree maa ngi faju maa ngi def lépp làmb benn métier la boo xam ne nii dama cee bëgg teraanga mais mu ci mënta am teraanga du ma toog xaar làmb dafa metti làmb dañ lay liggéey ay liggéey yoo xam ne nii maara day taali ñaata mbër nga gis ñu leen ni ketal ñaata mbër yi dund ak ay coono ak ay jafe-jafe yoo xam ne nii mënuñu koo wax. boo amee combat ñaata nit ñooy jël seen xaalis ñoo xam ne duñu ay politiciens duñu dara di ko def ci sa combat. sa comprendre nga ñaata nit ñooy bëgg ndam ndax yow mais booy bu jot ñu jox la ko wala yow loo gis ci weccit ni xaaral ma jël ko li ñuy fay ñun du xaalis. waaw mais bu dul xaalis. est-ce que comme fii que da nga gëj a bëri est-ce que nekkul da nga war a jël peut-être benn boy pour relancer wu defaru quoi parce que yow yenn combat yi est-ce que arrangé na la parce que manque de compétition peut-être mën a jouer. non gëj a bëri du but bi xam nga lan mooy but bi muy est-ce que yaa ngi ci làmb ba léegi wala xam nga ma làmb fàtte woon tey jii doo ñëw du ma jël si. mbër mu toog 2 ans 3 ans déggoo ko kenn du la dëpp micro man damaa bokk ci làmb man xalum ndéef laa damay gëm waaye du ma fay man damaa bokk ci làmb moo ma bëgg dama ne la at yi may toog bëréew ma bu ko beneen mbër toogoon bëréewul yow doo ko dëppati micro mais nekkuma fi pour ku def 10 ma def 10 sama carrière yëpp ma faayit ko bëre ba pare dem sax CTO tekkee fa sama ngemb bëre ay combat yu metti musuma waaye yow combat booboo gën a tuuti ci combat yi ma bëre musuma bëre ba pare laa la wax ni stade bi yaraax musuma bëre ba pare laa la wax ni ñu ni cambayam musuma bëre koo xam ne dañ naan kii Onde moom moo ko mën man ñi ma bëreel ñëpp dañ naan ñii ñoo ma mën ma génn ci avec la manière kon nag du ma jël suma carrière ba. ban nga jàpp ni wala ban catégorie nga jàpp ni wala 3 ou 4 mbër yi nga xam jàpp ni ñi ñooy. du ma tudd kenn. mais ban catégorie. du ma tudd man catégorie ñooñu di wax ay VIP lañ man foofu laa bokk. waaw man foofu laa bokk ñoom nee nañ ay. Eumeu Sène moo fi nekk sa mag la. déggoo li ma la wax man la foofu laa bokk. waaw même bu fekkee sama mag la fa laa bokk. bu ñu tëgaloon yaa combat Eumeu Sène. non du ñu bëre parce que Pikine bi moom moo tax. beneen mais Pikine bi léegi boo xoolee mi ngi commencé xar ñaar. beneen bi mooy man Eumeu Sène sama yaay da koo bëggoon mosul wax Eumeu Sène sama doom ji rek la doon wax. waaw tey moo toppoon bu ñu làmb boolee dañuy bëre ndax bi sama yaay gaañoo neewuma sax si gil ndigaale waaw moo toppoon tey dañuy bëre. jaale wu la. parce que c'est amul benn mbëru Pikine bu taxaw jaale ma amul kenn mais ñoom ñu ngi. kon yow li nga wax ni garaaw nga de yow nga dëkk Pikine nekk ambassadeur Pikine bokk si ñuy xeexal Pikine yow sa yaay ak yaay fi mu toll ci doom te ñëpp xam nañ sa diggante ak sa yaay avant muy génn àddina ku nekk bu ñu la daan dékk micro da nga koy nuyu dëgër musóor mère dëgër musóor. dama ne la Eumeu Sène bi yaayam gaañoo maag Molikan ñoo ànd ñoo fa jiitu ci jàkka ji fii biñ koy julleeg biñ koy trop yëpp Balla Gaye ci sama ginnaaw la nekkoon armée li Boy Niang lu mës a xewle maa ngi fa. Ama Baldé bi papaam gaañoo maag bàcc seeraas ñoo dama lay waxal ay tur ñoo bokk fenn fu ñu toog biñ koy rob est-ce que comprendre nga bi papa Baldé gaañoo man kenn jiituwuma fa est-ce que comprendre nga Boy Niang biñ ko ajee noonu magam bi mu gaañoo noonu amul lenn ñoom lu ñuy xewle loo xam ne nii kii man looloo tax ma préféré man dund suma carrière solo wu bokk. waaw yow Ama Baldé bi muy bëreeg Boy Niang bi muy bëreeg Malick Niang sama yaay Ama la faral te boobu mi ngi njar te sama yaay lébu la ku nekk xam na ni lébu yëpp Malick Niang lañ farala déggoo li ma la wax mais bu fekkee ni xam nga tey gars yi ay tricheur lañ quoi gëmuñu seen bopp dañuy toog di wax ni mais gëmuñu seen bopp xam nga lan lañ gëm lampe yi tàkk moo tax moo géet nee na lampe yi tàkk bu lampe yi tàkkee gars yi dañuy waaw bu leen wóoree ni yow fii ñun buñ fi ñëwee caméra yi day tàkk nit ñi dañ fay bëre dañuy ñëw def lu leen neex mais nag ku ci sa yaay deewate ak sa papa du ma la jaale de man même sama koñ bii ma dëkk fii dama leen ko wax dañuy teg nii néew di ko jullee barki Seydina Mohamed ma romb la dem sama yoon bi ma deelee jaale woo ma te deele du gàcce man bu ma deewee sax man benn nit ñaari nit yu dëggu buñ ma gasee ba mu xóot ñu suul ma man baax na parce que foo nekk yërmande yàlla dala fay fekk. Aziz Ndiaye ñun ñëpp ñëw nañu affiché wu quoi. non même bu dul loolu foo nekk ci àdduna gis nga biir bàmmeel boo fa nekkee xam nga lan moo la fay fekk sa jëf ak yërmande yàlla man sama jëf laa yaakaar ak yàlla yërëm ma mais dama ne la man fi ma dëkk fii dama leen ko wax sama yaay bi mu gaañoo ku ma ko séqal ñëwoo wax ma si gën ndigaale jaale si woom boo dee du ma ñëw bu sa papa dee du ma ñëw bu sa yaay dee du ma ñëw barki Serigne Saliou Mbacké parce que xam nga lan moo tax daa am ñoo xam ne ñu ngi dund ci loolu quoi di wax ay àdduna amul solo ak non boo defee lii nit ñi dañ lay sikk man damaa bañ ko ma sikk man suma yaay daf maa ñaanal bu yàgg te yàlla moo ko wax bu yaay kontaanee papa kontaan ku mer yaa xam barki Seydina Mohamed man sama yaay ñaanal na ma fu ne ñaanal na ma ci lépp xam nga lan la ma wax
yow loo amul ci yow la man xëyal naa la ba pare yow yaa war a gontu rek mais niveau boobu noonu des fois nga naan ay carrière solo wala nga yem ci sa bopp ak ñu naan bërëb yi nangam fekk ñoom daa am loo dund ak ñoom loo xam ne nii. waaw il faut rendre la monnaie César il faut rendre la monnaie César mais nag sëñ Fallou quoi yàlla baax na ñu ngi bégee ñëpp. waaw ñu ngi kontaan ci ñëpp. waaw di wax ni ku ñu bëgg xam nga wax ji blessé la parce que damay dox di daje ak ay nit ñu naan ma Ondu xoolal li ngay waxee parce que ñun dañ laa bëgg kenn bugguñu kenn di la wax dara mais man je suis comme ça laajal Aïcha mi ñaata yoon la ma woo ma ni du ma wax parce que bu ma waree wax damay wax li ma war a wax ku ci kontaan baax na ku ci mer baax na man xooluma nit ku kontaan wala nit ku mer man li may wax na nekk dëgg rek parce que chaque jour dama koy wax mën naa koo wax tey mu bañ a nekk dëgg mais c'est l'histoire qui m'a donné raison man lu muy yàgg dëgg man moo may jox bopp. waaw ñu ngi bëggee ñëpp di tuub ci jéggalu ci kàddu yi ñi nga xam ne nii wax nañ ko te ñu bëgguñu mu leen di blessé ñu ngi leen di jéggalu waaw di la bëggee Ouzin di ñaanal tamit Sénégal waaw borom Seras Karbala borom 1 minute dans la marmite Karbala bu la jaayee yàpp 1 minute lay def mu ñor dinaa ko wax mu jox la xaaju xar jox Aïcha xaaju xar waaw Aïcha borom Tivaouane Peulh. mi ngi noonu c'est un plaisir de vous servir di ko nuyuwaat bu baax a baax moom Onde le Fou gis nga toujours pertinent et constant li mu xalaat loolu lay wax xool ci mbégte ak nga contenté nit ñi l'essentiel mooy li muy wax ci xolam la ko génnee te loolu lu am solo la di nuyuwaat bu baax a baax Karbala moom xanaa Ousseynou la war a tudd nag ah mais kooku sama turandoo la man Ouzin mooy Ousseynou Karbala maa lay nuyu borom Seras 1 minute dans la marmite di la bëggee Aïcha jaajëf merci.